ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc inshallah jërë ngeen jëf. billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi muy am dénkaane bu gàtt te am solo lool dañuy wax ne laysal bukaau ala nafsi in maatat maanaam bakkat bu faatu loolu jëru jooy ndax képp koo xam ne nii ñëw nga àddina rek xamal ni yàgg da nga faatu kullu nafsin saayixatul mawti loolu la suñu borom waxaa ne kullu man alayha faan lépp lu nekk ci kaw suuf rek day jeex kullu shay'in haalikun illa wajhahu maanaam lépp ay alku bam def jëbbi suñu borom ginnaaw nag xam nga loolu kon bakkan boo xam ne ni dafa faatu rek loolu jëru jooy mu ne lu jara jooy mooy nit ki nga xamee ni aw yiw faat na ko wala nit ki nga xamee ni nuur na ci bàkkaar ba faatu te tuubut walakin al bukaawu ala tawbati in faatat maanaam ki tuub raw loolu moo jara jooy ndax kat maanaam yàlla dafa wax ni doomu aadama maanaam day tooñaa kon waxaat ne bu leen naagu mukk ci yërmande sunu borom ndax sunu borom dana jéggal bàkkaar yépp wax ne na ngeen gaaw jëm ci ak tuub koo xam ne nag dund nga ci àddina nuur ci ay bàkkaar ba faatu te tuuboo loolu moo jara jooy wala nga gis aw yiw woo xam ne nii mënoon nga caa am mënoon nañ la caa bindal yiw bari fii ci àddina man la ko bindal ëllëg yow man xiyaam nga xaar ba loola raw la moo xam loola nga gisoon man caa amu yiw moo xam dimbali sa mbokkum jullit la mu tële moo xam fa waroon a toog jàng fa alquran wala fa waroon a toog def fa ay salaatu ala nabi wala fa waroon a toog def fa say istixfar nga xam ne daal am nga temps boo xam ne wóor nga ni tey jii moom mënoon ngaa def sàkku aw yiw bu bari nga fexe ba loola faat la loola moo jara jooy te boo xoolee aw yiw dafa mel ni sunu borom toujours bu koy tudd ci alquran day mel ni loo xam ne nii dañ koy njëkkante fastabixul xayraat wa falul xayra nga xam ne day mel ni loola dafa day nekk occasion boo xam ne nii rek pour mu faat la dafa yomb moo tax suñu borom naan dee leen gaaw di ca jëm saarixu ila maxfiratin saabixu yooyu yëpp da ngay gis ne lam cay teg rek maanaam lu am solo la ci ab julit bu ko rawee rek day mel ni pour mu amaat ko loola du yomb moo tax nekk ci ak mbaax ak njub loolu mooy li am solo waaye boo nekkul ci mbaax nekkoo ci njub ba faatu ko te tuuboo loolu moo jara jooy moo tax mu ne walakin al bukaawu ala tawbati in faatat kon ñu bàyyi ko xel astaghfiruka rabbi wa atubu ilayka nañuy jéem a sàkku njéggalu sunu borom te ñu tuub di jëm ci moom bu ko defee kon lii leen indiloon ñu ngi jéggalu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati.